déglu kon léegi kon balaa ñoo démarré na ñëpp déglu dana bëgg Aliou Fall nga def ñaan ñu démarré na ñëpp déglu te addina bi yëpp dañ koy seetaan bu ñu dégluwul du ñu mën a xam honorable li mu fi bëgg a wax kon na ñëpp maase dégloo nag. ginnaaw bu ñu sante yàlla bu baax di sant suñu kilifa diine yi nga xam ne tey ñun ak ñoom ñoo ñu jiite di ñaan yàlla sunu borom yàggale suñu kanam lool te ànd koog wér su ma nee sëñ Mountakha Mbacké di wax sëñ Mbaye Mansour ak suñu xalif généraux ci Sénégal yëpp yàlla ñu leen yàlla fayal ñu ngi sant ñëpp nag ndax déplacement bi ak koor gi métti na mais démb rek ci ngoon lañu wax lii ci ay même pas 1 heure de temps yéen ñëpp ngeen ñëw kon ñu ngi sant ñëpp di leen remercier ci taxaw bi ak pas-pas bi xam ni tey ji élection yi jeex na mais bañoo oote pour santante gërëmante kenn ku nekk mu bàyyi ay yitteem mu ñëw balaay maa démarré loolee naa leen di sant kenn ku nekk ci turam ak santam xam ne dugg naa ci xolam sant ko gërëm ko xam ne yàlla mi am fay yàlla nañu leen yàlla fayal di remercier ñi nga xam ne tey jii ñoom la ñu àndaloon ci liggéey bi boo ko xoolee adjoint maire yi conseil municipaux yi ñi nga xam ne tey jii moom mooy waa mouvement bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñun ñëpp kenn ku nekk ci jëmmam gis ngeen coono bi ngeen doon daj ñun ñëpp ay yéen a ko ànd ak ñun kon mën ñu dem ba lépp jeex ba pare ñu toog rek te duñu oo sant nit ñi loolu du ci gor moo tax man nañu oo taay bi ñu sant ñëpp kenn ku ne gis nañ coono bi ngeen ci daj fan yi malgré élection yi 3 jours la waaye kenn ku ci nekk def na ci jomam def ci fulaam def ci faydaam malgré lépp lu ma doon wax xool ñu ko dañoo xool ni rek nañ dem ànd ak ni monsieur le maire bëgg yooyu ngeen ma jox cër boobee ba ñu ànd ko ba ndëgg ni yàlla nañu yàlla boole fay gi def di nag ñun na leer muy yéen di man ay góor la ñuy jeex ba ay góor la ñuy doon ba àdduna du tukki on préfère dem ci ay élection mais garde suñu dignité garde suñu honneur ndax fii ñu bari laaj naa leen ñu ne foo taxaw monsieur le maire nga ne bu ñu ma tabaxalee marché bi Macky Sall la su ma defaree tali yi Macky Sall la suñu indee tata yi Macky Sall la Macky Sall Macky Sall Macky Sall ñu ànd ci boobu ànd bu rafet tey jii ñun bokkuñu APR bokkuñu benn parti wax naa ko Njaareem mooy sañu parti amuñu beneen parti àdduna waa ànd ak ay nit ñuy ànd di ànd bay ni ñii dañuy daanu udun daanu mais ñu xëy bàyyi leen ànd ak ñeneen ñooñ buñ dee nit dañu xam ne ay warkat ñoo ñëw ci ñoom loolu mooy dëgg waaye ñëpp xam ne ni situation politique doon mujjee ñu bëri jëli nañ ko waaye nag ànd ak nit ci ngor am mouvement foo xëyee ci télé rajo yi naan lii lañ ma jàpp ci dëkk bi ñëpp nangu ne am na lu bari lu fi soppeeku ñu ànd kook ñoom liy ngor moo ñu ànd ak ñoom ba liy jeex takk ñu gàtt suñ dignité te ba ngeen ma ko waxee ngeen ñu àndandoo ko kon du jeex te ma sant leen ci ngor googu te ñu téye lañ téye woon nekk ca la ñu nekkoon rek mooy njaareem ñun njaareem la ñu gëm moom la ñu bëgg mooy suñu bakkan mooy suñu àdduna mooy suñu alaxira te su ma nee loolu it waxuma man yéen ak ñun la ñu wax te bu ngeen seetloo ba ñu ànd ak ñoom ba tey ñu ngi ciy sant yàlla ci njaareem mais amul benn poste bi nga xam ne ñoom jox nañu ko amul benn poste bi nga xam ne jël nañu ko séddoo kook ñun dañ leen bàyyi ak lépp ñu jël di fal seen i nit di fal seen directeur di fal seen lépp waaye ñun joxuñu benn poste ba tey ñuy wax ak yéen waaye li ñu jox ak defal ñu ko moo ñu gënal poste mooy defar Diourbel ndax ku dugg tey kër Cheikh ba dem Ndindi na mu soppeeku tey xam nga ne am na lu fa jaar te loolu mooy dëgg
kon du ma dugg ci débat du ma dugg ci bilan bi tey fu ñu ne Malick Fall lu mu fi def kenn defu ko su woon état du ma ko mën kon nag ànd ak ñoom tey ba mu jeex yéen ñëpp ngeen ñëwaat taxawaat ñu continuewaat liggéey bi ci Diourbel loolu mooy dëgg kon moo tax man naa leen oo sant leen xam ne liggéey bi nag tey lay doog a door liggéey bi tey lay doog a démarrer kon leen xamal ni fa ñu nekkoon rek lañu nekk ba tey te duñ fa jóge ndax njaareem depuis indépendance kenn defi fi presque dara li fi jot a am fan yi la fi jot a am léegi nag di féliciter suñu adversaire di féliciter président Diomaye Faye di leen féliciter ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci Pastef mbaa di nekkoon ak ñun Diourbel xam ne ñun ñëpp ay doomu njaareem lañu campagne nañu ba mu jeex xuloowu ñu fi xeexu ñu fi def ñu fi lu ñaaw ndax seeni nawle lañu seeni njaboot lañu bokk kon tey jii bu ñu defee conférence de presse war nañ leen féliciter di leen ñaanal ndam lii ñu am yàlla na ko sunu borom defal leen ko taw ndax ñoom bu ñu amee réussite Sénégal am réussite bu ñu amee réussite Diourbel am réussite kon nan lañ la war a ñaanal ndax mënoo dem tey ñun ñëpp ñu bokk Sénégal yàlla moo ne bu ngeen watee ba ngoon 6 heures dem leen man kun ma seet ki ma neex ma fal ko mu fal leen waaye ñun tamit am nañu ngor am fulla am fayda ba téye li ñu war a téye tey lii jeex na du ngeen sa romb kenn ñu ne ay traite ngeen du ngeen romb kenn ñu ne yéen da ngeen goree di fu ngeen jaar yéen nee na ay gor ngeen da ngeen ko ay gor ngeen te noonu mooy ànd gor par exemple boo gisee tey jii état bi tey jëlal ñu ay UCG jëlal ñu 234 ay ñu nekk ci FERA di ay boromi kër tey jii góor a jàll nee na ma def nañ avenant pour ñu yokkal 100 000 francs ak yooyu ba pare ñu jëlal ñu ko ba pare ñu bëgg a tourné war leen baaxul loolu ku ko def ku ne doo ko fekke te ñii tamit bu ñu gañee ñu ne Malick Fall ay njabootam daw noonu rek fekk suñu danañu xeeb téye leen fi ngeen téye mbooloo mi téye mouvement bi ñu gën a dëgër gën a jàppante gën a nekk benn ku bëgg a defar njaareem dina wax ak yéen loolu mooy dëgg parce que li ñu tegoon téye mbooloo li ñu defoon ba téye mbooloo mi ba président Macky Sall di ko remercier parce que nit bu la defee lu baax da nga koy remercier nekkatu bi waaye nañ ko remercier kon ñu ngi téyewaat mbooloo mi téyewaat dëkk bi téyewaat mairie bi keneen ku soxlawaat mairie bi ay gone yi ndaw lanu poudre nu pastel parem doog nañ suñu poodu ndey ku bëgg na nga ñëw wax ak ñun te loolu mooy dëgg la ñu waxoon ba dëkk ba Macky Sall ñëw wax ak ñun ubbi ñu sañu bunt ñun maire lañu département état lañu mën ñu contre état parce que ñun ak état mënuñoo bañ a réeroo waaye nag su wàllu boppam nag dañuy nit ñi nga xam ne duñ dem di fekk ku yàlla bind xalaatuñ ko suñu àdduna ndax luñ téye xam nañu ko kon nag na ngeen gën a nekkoo gën a dëgër gën a téye suñu dëkk bi ba kenn kuy ñëw bëgg dëkk bi ci condition dëkk bi lay teg du ñu ànd ak kenn ci lu nga xam ni neex na la u neex na ma waaye li ñu ànd mooy liy développé njaareem te loolu mooy dëkk kon nag di leen santaat di leen gën a wax yéen ñëpp di leen ñaaxaat ay gor ngeen man aw ma dara ci nguur gi sama wàllu bopp moo tax amoo leen dara mais su ma ay poste daa leen ko jox si ma séddoon ay paas màkk ma sédd leen ay paas màkk si ma séddoon ay directeur ma ñi ñëpp mat nañ ay directeur fii ay ministre mën na fee génn waaye yàlla def na sañu ngor may nañu defar njaarim danoo gënal ay poste kon nag na ngeen doon muñ tey ba dëgër ci loolee ba dara dikkut nañu xam ne yàlla nopp na ci ñun da ngeen gën a continuer ñu bañ a xool amuñ ci dara defaluñ dara waaye defal nañ njaarim waaye ñun ñii ko jiite ak ñun ak yéen ay gor lañu na ngeen xam ne ci àdduna du ma leen jaay du ma leen war te du ma leen weccee ku yàlla bind te du ma nangu mukk ngeen gën maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam. merci beaucoup monsieur le. man kay am xaalis rek ah.
pare na bu yàgg.